أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضل على جميعهم معا ففضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد صير نور لهم محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu ñëpp leen siyaar bu loolu wee ñu fas yéene ñëw nag ngir leeral aslëf lu aju ci mbirum xaswatu Badrinil Kubra, xare Badar bi nga xam ne mooy bisub taxaw lislaam nga lislaam ba woon bis buñ ko fàttalikoo mooy xaswatu Badar te daan leer ci biir di bés bu màgg ci lislaam bu rëy xewoon bis na ko suba muy gudd bisub fukki fan ak juróom-ñaareel ci weeru koor ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga dëppoo woon ak bisub aljuma bés bu ñu war di fàttaliku di ci ñaanal ña ko teew woon dafa seen ci tënk aslaf loo xam ne dees na ko jariñoon te suñ biir. wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'aadak ak faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun lu nett ni nga ak ay yooyu mel noonu fàttale moom day jariñ ab juddit. bismillahi rahmaani rahim ñu soobu ci kon xare Badar mi ngi amoon ci noonu ñu ko waxoon ci bisub aljuma fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci at ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama jóge Màkka mook saxaabaam ya gàddaay ñëw Madina ba ci déwén sa rek muy at miñ farataale weeru koor. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa génnoon ànd ak xareem ba ak si muy mbooloo mi àndal ba ak si fu ñu wax biiru Abi Xutba ab teen la nga ne diggam ak Madina lu tolloo kilomètre ak lef rek lay doon. bam fa àggee nam xool ñenn ñi nga xam ne gis nañ ne ay gone lañ ñu ndaw tuuti nañ daal ba mënatuñoo xeex mu delloo leen wax leen ñu dellu Madina ànd ak ñetti téeméer rek fukk ak juróom génn. waaye nag dañ ko wax ci mujjantal nga ña teewee jëmmi xare moom ñetti téeméer fukk ak ñett rek lañ waaye bii doo génnoon dem moom ñetti téeméer rek fukk ak juróom lañu woon. daan leeral ci kanam di war a ne ñaar ñi fi tax téewaatuñ ko. juróom benn fukki nit ak ñeent ñoo ci bokkoon ci muhaajirun yi muy ñoo ci dëkkoon Màkka ñi ci saan ñépp ci waa ansaar lañ bokkoon mooy waa Madina ñi nekkoon Madina. al muhaajirun foo ko déggee mooy julli ñi nga xam ne Màkka lañ gàddaay ñëw dëkkoon Màkka wala yooyu. al ansaar foo ko déggee mooy ñi nga xam ne moom Madina lañ dëkkoon. drapeau bi mu yoroon boobu bu weex la woon mi ngi ko joxoon Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu. am ñu ne ñett drapeau la woon ndax waa Xasraj mooy ak giir lañ ci ansaar amoon nañ seen drapeau bopp mu joxoon ko al-Xubaab ibnul Mundir radiyallahu anhu. waa aws ñoom it ak giir lañ ci ansaar yi amoon nañ seen drapeau bopp nee ñu mu joxoon ko Saad ibn Muaaz mi nga xam ne mooy seenub sang radiyallahu taala anhu. la ko waral mu génn mooy daa génnoon ngir kar njëggum Abu Sufyaan njëgg mooy ay gëléem yu sëf aw ñam arab yi dañ ko baaxoon daan yaxantu ji diggante saam ak yooyu. njëggum Abu Sufyaan moo xam daa génnoon ba ak ci bërëb bu ñuy wax al-Xushayra ku tedd ka nag di ko gëstulu ba yëg ne mi ngi wàññiku jóge saam di ñëw bëgg a jëwaat Màkka moom Abu Sufyaan njëgg moomee mu woon nit ñi. fekk njëg ma itam alal ji ci nekkoon daa bari woon ndax te ca ña ko doon wattu bariwuñ ña ko doon wattu fanweeri nit rek lañu woon wala boog ëpp ñu ko lu bari. ku ñu wax Maxramatum Nawfal ca la bokkoon ak Amru ibn Al-Aas boobu jébbaloogutoon. yonent bi sallallahu nga xam ne alal ji bari la woon matoon na alal ji njëg ma jene woon ci njëg matoon na junniy gëléem ak juróom fukk junniy diinaar. ku tedd ka daan ne njëgum Xuraysin maa ngi nii di wàññi ko de seen alal ñoom waa Xuraysin maa nga ca mu yéefar ya génn leen
dajeeg ñoom ndax lee yàlla jox leen ko muy seenu may ndax yàlla may leen ko waaye kon nag ci dégg ne ñoom nangu ngiñ ko nangu ci ndigalul yàlla dégg nga te tooñ ñu yéefar yi ndax yéefar yi bañ gàddaayee seen alal yëpp dañ ko nangu téye ko na koy gàddaay nangu ko kon buñ kaatee njëg bi jël ko dañoo fayoo seen alal dañ téye woon ak seen kër yi ñu lakkoon rek. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal yebal ñaari saxaaba kenn ka di Saïd ibnu Zayd ak Talhatu ibnu Ubaydillah radiyallahu anhum ñuy dem di gëstu ji njëgum Abu Sufyaan mi muy génne ba noppi ñu dem di gëstu ñoo xam ñoom génnoon nañ bi ñu génnoo ñoom ñu demaat di ko gëstuwaat ba ci ngir gën ci xam xibaaru leer ba ñu génn di dem seeni gëléem sax doyutoon ndax ñett nit ñoo daan bokk gëléem mbaa ñeenti nit di ko ay ayloo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Seydina Aliyu ak Marsad ibnu Abi Marsad ñoo daan bokk genn gëléem gu ñu awantoo Marsad waaw kay ak Seydina Aliyu ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo daan awantoo gëléem ku war ba ab diir wàcc jox sa moom mu war ab diir wàcc jox moroomam buñ demee ba nga xam ne ku tedd ka ak ayam jeex na ba nga xam ne tey moo war a wàcc ñoom ñaar Seydina Aliyu ak Marsad dañ koy bëgg wax ne ko te nga bàyyi yow léegi li nga naroon dox ñu doxal la ko bàyyi la sax ay mun leen déedéet gën leen ma dàqu leen maa dox te gënoon leen maa bëgg tuyaaba maa antuma bi aqwa minni ala al mash wala ana bi aghna minkuma anil ajr ci mu ñor soññee Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Abdurahmaan ibn Awf ñoom ñoo doon awantoog gëléem seen gëléem yi ba bëriwutoon juróom-ñaar fukki gëléem rek lañ xam ko ñett téeméer rek naa nga bokk day bari am na ci ñoo xam sax dañ doon dox ñoo xam amuñu dara lu ñu war moom far li taxoon itam wajuwun wàccaayu xeex bu mat sëkk mooy dañ doon génn ngir kare yi njëg Abu Sufyaan moom rek moo doon sabab si bi ñu génn waaye génnuñoo ngir xeex moo tax am na ci ñenn ñoo xam ne te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko waxoon na ne ku mu neex da ko bàyyi seen coobare ku mu neex génn ku mu neex toog ñu bari bari jàpp ne njëg ma rek la ñuy dajal moo taxoon génnuñu woon dem ngir xeexe ji ba ñu dem seeni jaas yi taxutoon mu bari ne juróom-ñetti jaas yi rek la ñu yoroon seeni fas itam ñaar rek la woon yi jees ay xeej ak yooyu la xëy na fas ya nee ñu ñaari fas la woon benn fas wa ku ñuy wax al Miqdaad ibn Amr mi Miqdaad ibn Aswad radiyallahu anhu moo ko moomoon ak fas woo xam ne Marsad ibn Abi Marsad moo ko moomoon am na ñu naan itam Sayyidina Az-Zubayr amoon na fas waaye ñaar yooyu dal moo gën a siiw yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam boobu moom fekk na amagut ay fas moom waaye nag dëgër tawfeex yàlla ak dëgër ngëm gu dëgër gi moo leen moo leen dimbale ba nga xam ne seen waajtaay yu li muy yées day mel ne waaj nañ ba jekk Abu Sufyaan moom it bi mu demee ba yëg ne yonent Abu Sufyaan jógee Saam di ñëw xam moom moo yoroon njëg mi boobu tuubagutoon bi mu demee ba jógee Madina nag daa tàmbalee di gëstu xibaar yi ba yëg ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam woon ay saxaabam génn ngir dajeeg moom ngir nangu njëg mi ca gaaw luyee waa ji ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Xifaar yi bokk ci Banu Xifaar daal ko yónni Xurays fay ko xaalis diinaar ngir mu dem ca waa Xurays yëgal daan ne leen sallallahu taala alayhi wa sallam muy Muhammad kat mi bëgg a nangu seen alal ji gaaw leen ñu xeetali ko mooy mu def ab saytaane moom Damdam mi mu luyee ba mu demee ba màkk rek daa xotti gëléem gi mu yor daa dagg nopp yi ni mu waree woon gëléem gu salfaañe ko xotti mbubum boppam yuuxu ca kaw xam nga loolu day gën a ñàngal xibaar bi yuuxu ca kaw ne yéen waa Xurays wuy seen gëléem yi seen gëléem yi nga xam ne ñoo ëmmoon seen dund ba ak seen lajkor yi nga jënd woon daal wuy bay boo nga ndab ki bay boo ngeen ndab ko muy ku tey rek dana ko nangu Muhammad dana ko nangu daan ne leen seen alal ja Abu Sufyaan yor daal Muhammad kar na ko moo ki gaayam gis naa ne du ngeen ko mën a jot gaaw leen xettali leen gaa yëpp daal gaaw waaj nga xam daanaka ñëpp gaaw waaj mer daal ne baax na Muhammad daa jàpp ne tey njëg mi dañ koy bàyyi mel ne njëgum Ibnu Hadar mi ma gaayamee karoon ca ginnaaw déedéet du mel noonu de tey dana xam ne bu soobee yàlla tey bokk tey moom dana xam ne du demee noonu daal di mer ñëpp waaj di génn nga ñoom ñëpp mboolem kilifay yéefari Màkka yi ñëpp a génn kenn desul ba mu des Abu Lahab moom bon moomu nga xam ne moom la tuur tabat di rëbbu moom ne li tax mu rusaan li tax demutoon daa amoon ngànt am ku ñuy wax Alxaas ibnu Hisham ibnu Mughira amaloon ko bor bu mu ko mënta fayee ñeenti junni dërëm yu ko mëntoon a fay moo ko léegi dewal ma tam wàcce la kooku daa koy dewal nga ne gis niñ amoon dëgër ci caaxaar yi ñu ñëwoon dégg nga bi ñu génn ñoom it fekk na ñu amoon ak jafe-jafe ñoom yéefar yi ak waa Banu Bakr ibnu Kinaana ñu ragal ñu leen doxe ginnaaw saytaan daal di soppaliku jëmmi waa ñuy wax Suraaxatu ibnu Malik al-Mudliji mi nga xam ne ci sangi Banu Kinaan la bokkoon sangi Banu Kinaan la bokkoon daan na leen maa leen di warul ne seen ginnaaw waa Kinaan du ñeen bett du ñeen def dara lu ngeen naqari dem leen
ñaari génn daal di gaaw lool sawar daal di jàpp ne ginnaaw Suraaxa mi seenu sànga lañu jàpp ne Suraaxa dëgg la te fekk Iblisa yor aw melokaanam di leen dëgëral nag di leen wax tey moom kenn du leen mën a not seen mbooloo mu bari mii tey maay dox sa digganteeg sama nit den muy banoo Kinaana génn ragal duñ leen bett seen ginnaaw moom la Alxuraan di wax ne bi mu leen wax naan laa ghaaliba lakum al-yawma mina n-naas wa innii jaarun lakum nee ñu sax sura gannaaw ba bi mu demee nag ba gis malaayika yooyu ci la ko Umayr ibn Wahb ak al-Haaris ibn Hishaam gis muy wàññi ko daw ginnaaw ñu ne ko looy def nii rek mu jékki-jékki naan damaa gis lu ngeen gisut daa daw bàyyi leen nga ne moo leen jiital moo leen soññ bañ demoom Iblis bàyyi leen nag bañ demee ba àgg ci mbir mu daw mu bàyyi leen moom la Sayyidina Hasan ibn Saabit doon melal ne sirna wa saaru ila badrin li xaynihimu law yaxlamuuna yaqiina al amri ma saaru dallaahumu bi gururin summa aslamahum inna alxabisa liman wallaahu xarraaru nee ñun ñu ngi doon dox jëm Badar ñun julli ñi fekk boobu nag moom julli ñi lay tàgg rek yéefar yi ñoom doxoon jëm Badar ngir dox jëm seenu dee daal bu ñu xamoon mbir mi nam demee dëgg-dëgg duñ dox Iblis dana tegtal muy da leen jiital ci wor bañ àgg ba xeex des te mu bàyyi leen seetaan leen waaye moom Iblis dafa bon képp ku muy xaratoon te moom ci wor ko dong lay féetewoo léegi sax gannaaw waa Màkka bañ demee ba jógee Badar gis nañ Suraaxa moom ne ko waaw yow nag ñu def nag keroog yaa tax ba suñ yaa jekk-jekk rek xëtt sàpp yi daw yaa tax bañ ngay ñu nee mun leen man li ngeen wax moo ci dara de man yëguma dara lu may jékki-jékki dégg ñu ne gañe nañ leen neen ci ñu jàppan day wax rek moom la woon bañ déggee na li suñ borom wàcce ci alxuraan di wax ne saytaane kii yoon nag neen ci lañ doog a xam ne kon ndekte yow Iblis a feeñu woon jëmi Suraaxa ngir doon leen xirtal inni yaxaafullah ndax damaa ragal yàlla daal daw daan ne inni ara maa tarawna ndax man damay gis loo xam ne gisu leen ko yooyu borom xam-xam wut nañ ci axaafullah googu muy wax dana ragal yàlla googu ñenn ñi ne malaayka yi lay jublu ñenn ñi ne ginnaaw alxamdulillah woon yawma yarawna al malaayikata la bushra yawma idhin lil mujrimin bis ba ñu gis malaayka yi moom ñu bëgg tooñkat yi du doon seen bisu mbégte te moom ginnaaw tooñkat yi la bokkoon te gis na malaayka bis boobu mu jàppare loolu bis booba la woon am ñu loo tax mu ragal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu demee bay bëgg génn ba xaw naa xalaat bëgg gën a xamaat xalaati gars yi mu diisoog ñoom diisoog dalal seen xel ba mu waxee ba mu njëkkee wax ku ñu wax al-Miqdaad ibn Amr moo ko njëkk a tontu bu am solo lool moom Seydina Miqdaad la mu ko tontu nag mooy dana ko maa ngi giñ ci yàlla ne boo doxoon jëm ci ñun ci bërëb bi gën a sori bu ñuy wax barku la xamaat naan boobee fi jamono mooy fi gënoon sori ci fu ay nit dëkk ci àddina bi boo doon dox ak ñun baa nga fa fay itam daañu dox ak yow ànd ak yow ñun duñ la wax la waa banu Israel waxoon Moussa ñoom alayhi salaam ñoom waa banu Israel dañoo wax Moussa ne ko demal yàgg sa borom ngeen xeex ñun fii la ñu toog fa sabanta rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun ne ko waaye ñun dañ lay wax ne demal ànd ak sa borom ñun ñu ànd ak yéen di xeex isab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun al-Miqdaad loolu la wax ku tedd ka daal ciy bëgg loolu ñaanal ko lu baax daan ne waat jox leen seen xalaat ashiru alayya bi mu waxee loolu Saad ibn Muaaz daal di doon ko yow xam ne waa Ansaar la jublu wax ne ko daa mel ne yow ku tedd ki ñun ngay juñu de mu ne ko waaw mu ne ko ñun de gëm nañ la dëggal la seere na ni nga indi lépp dëgg la bu bàyyi ko ci yàlla jox la suñuy kóll rek suñuy ndaarlaay ci ne danañ jëfe say ndigal bàyyi say tere li nga jëm nii doxal jëm ca bul dellu ginnaaw loo bëgg rek loolu lañ bëgg gi nañ ci yàlla mais la yónni ngay bëgg lekk xoppe géej gi suñ kanam boo xusoon sax dañ ko xus ba mu jeex te kenn dox te kenn des ginnaaw te ñun ba ñu ñoon dajeeg suñu noonu yi ëllëg suba ndax ñun waa Ansaar yi ñu mën a muñ ci xare lañ ñu dëggal suñu daje ci buñ dajanteeg suñuy noonu te mën naa am yàlla wanale ci ñun loo xam ne sa xel dana sedde doxal ci barke bi yàlla ko tedd ka daal di bëgg nag Seydina Omar itam booba bi mu gisee ci bëggam lu baax bi mu gisee li mu jullit ñi xaw a néew mu gis li mu yéefar yi xaw a bari ñeewantu na jullit ñi xaw a am njàqaral ko metti ci bari yéefar yi ba mu noonu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñii di xoree sin ak tedd ngay seer ak seen tedd ngay seer si ñu yor yàlla mosagu leen a toroxal te it mosuñoo gëm xam naa daal dañu xeexanteeg yow xeex mett tey bay ba nga waajal ko wàccaay wu rëy rëy bañ demee ba génn nag ba jëm ca xare ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa gaaw njëkk waa Xuraysin mooy Abu Sufyaan ba mu demee ba xam ne gaa yi ngi koy dem di kar rek ci la gaaw yónnee ca Xuraysin ngir neen gaaw leen ñëw aar seen alal ji ndax Muhammad mi ngi ko bëgg a nangu léegi
ñaar jum ñoom waaj ngir ñëw di génn ñoom ñëw di desante ak moom bi ñu génn ñoom waa yéefar yi mën nañ junni loolu far kii di yonte bi bëgg a def Abu Sufyaan ñoom ñu ñëw ngir xeetali Abu Sufyaan far Abu Sufyaan rëcc ci diggante bi ñu dajee loolu mooy waral xeex bi Abu Sufyaan daa gaaw ba mu yónnee kooku ba gannaaw Abu Sufyaan nag na ma def ba rëcc mooy daa yeewu ba mu demee ba gën a jege Madina daa fekkoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yónni woon ay gars yi dinañ ko gëstuloo ngir bëgg a xam ba xam léegi Abu Sufyaan fan la toll nga ne Adiy ibn Zahba ci la bokkoon ak beneen saxaaba ñoom nag bañ ñëwee ba jegee kii ba jegee fi Abu Sufyaan ne woon ab teen ngir di root ñu gis fa ñaari jigéen bi ñu gëstu xibaar yi Abu Sufyaan fa mu toll bi ñëwee ba jege benn teen bu jege Badar teen taxaw na tekk di xool ngir ba xam dañ dégg dara yàlla def nag ñu gis ñaari jigéen ñoo xam ne kenn ki daa yor moom ci bor ki ci naa ko fay ma moo ko fay ma ñu nar a xuloo ki nga xam ne moo yorele daan na ko bàyyil xam naa ne waa njëgum Xuraysh mi njëg mi waa Xuraysh mi dañ ñëw tey wala suba kii njëgum mi Abu Sufyaan dana ñëw tey wala suba boo defee bu ma leen wëggalee bu ñu fayee ma fayal lu ma amee léegi ñaari saxaaba yooyu doon gëstu nag daal xam ne kon xam ne daal xam ne kon Abu Sufyaan war naa jege si kon ñu daw di ko wax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam par bu ñu demee ba noppi rek Abu Sufyaan daal di ñëw fekk ñaari saxaaba yooyu biñ déggee ñaari jigéen ñooñu di xuloo bay waxante loolu am na ku ñuy wax Majdi ibn Amr moom boobu ab yéefar la moomu leen mujj lijjanti si daal wax génn jigéen nga ne ko wax na dëgg te sa waa ji li mu ne la bàyyil suba wala gannaaw suba njëg bi dina ñëw mu liggéeyee leen fay la wax na dëgg fekk ñaari saxaaba yi taxawoon fee nag dégg nañ li ñuy wax ñoom ñu daw di ko wax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Abu Sufyaan daal ñëw ci diggante bi daal laaj Majdi moom ne ko baa gisoo fii dara lu dëru sa xel mu ne ko déedéet xanaa daa gis naa ñaar yi taxawoon fee daal di wëgg seenu baag daal delluwaat Abu Sufyaan dem ba ca fañ taxawoon gis fa nefere gëléem mu doon ko yeewu jël nefere gëléem toj ko ni gis ay xooxi tàndarma daane lii de gëléem Madina la ndax ñoom ñoo yefale tàndarma daal di gaaw daw topp yoonu tefes ga rëcc jaar jàll nga xam bañ a dee Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam loolu mooy li tax Abu Sufyaan mucc ba dajewut ak ñoom moom nag daa yeew bi mu demee ba mucc nag moom Abu Sufyaan daa gaaw yónneewaat te waa Quraysh daal leen ne yéen kat da ngeen a génnoon mooy yéefar yi da ngeen a génnoon ngir aar seen alal ak seenum njëgg ak seen i ñett yàlla musal na seenum njëgg dellu leen nag léegi dellu leen ñaari saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon mooy Basbas ibn Amr ak Adiy ibn Abi Rahba wala Abi Zahba léegi bi Abu Sufyaan njëg moom rëccee ba yéefar yi ñëw nag bi ñëwee ba jeganteeg jullit ñi yéefar yaa ngi génn ñëw jëm si màkk Abu Sufyaan yónneen si neen delluwaat leen ginnaaw ndax mucc naa waaye bañ nar a dellu ginnaaw Abu Jahl ne leen déedéet moom faaw moom ñu dem ba ca Badar buñ xeexul itam ñu toog fa lekk rey fa lekk fa noos fa jigéen ñi wayal ñu ñëpp dégg ñu kenn dootu ñemeeti waaye delluwaat képp naa def te kii faaw ñu dem dégg nga fekk nag xot baak ñu bëree bëri gisoon nañu xalaat yi nañ dellu ndax ginnaaw aarse ko ñu taxoon jug te mucc na dem daal di xeex amatul njëriñ nañ dellu ñu laa Abu Jahl moom lànk rek ne faaw xeex am ndax na al Axnas sax moom nga xam ne moo daa moom nag xel fu muy kóllëre Banu Zuhra moom daa mujj dellu ginnaaw daa ne moom wax waa Banu Zuhra gi mu àndaloon moom mooy wax aw nitam daal ne leen man ko gis naa ne daal Banu Zuhra gi mbokkoon da leen mujj wax ne man daal gis naa ne ñun daal ginnaaw dañoo ñëwoon ngir aar suñu njëgg te mucc na kon xeex ak Muhammad ak gaayam amaluñu njëriñ nañ dellu man damay dellu ñi ma àndaloon ci waa Banu Zuhra gi yëpp dellu ginnaaw dellu nga xam ñoom moom kenn ci waa Banu Zuhra teewul xare Badar ci nga ne te li ko waral mooy Axnas moom leen jiite moom moo indi xalaat boobu daal dellu ginnaaw ne ndax xeex bi amatul njëriñ waaye nag Axnas daa mujj nag def ak naafiq ñëw ci Yonent bi ne ko jébal naa ba na fekk demewul noonu weneen naas mi yu'jibuka qawluhu fi l-hayaati dunya wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam ci moom la wàccoon moo tax nee ñu li tax Axnas mujj dellu ginnaaw moom bañ a fee delluwaat Màkka bañ a ànd ak bàyyi ñoom Abu Jahl ñu jàll li ko waral nee ñu mooy daa wéet ak Abu Jahl daa bi demee ba xaw ba gisante daana ko waaw
Muhammad jàpp nga ne li muy wax ndax jàpp nga ne day fen Abu Jahl ne ko nu muy fenal yàlla te ñun njëkkuñu ko mu njëkk dañ ko daan tuddee ak ku wóor mooy kon ginnaaw ku wóor maanaam du fenal nit ñi kon nuy fenal yàlla daanaka waaye nag xam nga banoo xam du ma naaf gi mbokk buñ boolee féetewoo si xaaya mooy nandal wax ji ak ñi aj si ak di leen joxub dund boole ak diisoo gi buñ ci boolee am ak yónente itam kon suñ bi kon duñu amat dara ñu nit di nga ne kon wàllu keñaan a tax Abu Jahl bañ kii waaye xam ne ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li wax dëgg la waaw kay ci boobaa nag ba mu waxee loolu nag ci la Ahnas xam ne Abu Jahl mii kat kon léegi kiñaan ak yooyu na ko tax di xeex te moom ginnaaw léegi xam ne ne njëgg ma mucc na te moo ko taxoon jug moom ci la ne moom day dellu ginnaaw kon daal di ànd ak waa Banu Suhra àndoon ñu dellu ginnaaw fekk sax ubay la tuddoon waaye dellu ginnaaw yóbbaale Banu Suhra ñibbi moo tax ñu tudd ko al Axnas léegi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu xasee xam ne léegi nag gannaaw bi nag bi mu yëgee ne yéefar yi jóge nañ Màkka di ñëw nag dafa waxee am ci la gaaw njëkk leen Badar dégg nga njëkk leen ci Badar dañ ñëw daa am ñu ne ab teen lañ ab teen la woon boo xam ne waaye ko moom daa tuddoon Badr am ñoo xam ne loolu la ba mu leen njëkkee ci teen ba nag daa njëkk wàcc foo xam ne sax xaw naa sori ndox ma waajee fa xaw a sori ndox ma ci la ko al-Xubaab ibnul Munsir mu baax moomu wax ak moom ne ko ndaw yonent bi yàlla bi ndax fii nga wàcc nii daa doon foo xam ne yàlla la ko digal nga xam ne sañ ñu ko wees wala boog mbirum pexeek xareek yooyu rek la mu ne ko mbirum pexeek xareek yooyu doo nga dal moo gis naa ne fii de taxul mu doon wàccukaay bu ñu demoon ba gën a jege ndox mi daal bu ko defee ñun bu fi wàccee ñun ñu tabax suñu mbalka yenteen ci sipp ñu sàkk leen nga ne ñun dañ naan boo defee ñoom nag bu ñu ñëwee duñ naan loolu moo gën a doon di jàppale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax nga xalaat de li nga wax dama wax xalaat dégg nga am ñu ne Seydina Jibril sax moo wàcce ne ko Xubaab li mu wax mooy xalaat mu wàccee ànd ci loolu nga nim na diisoog saxaabaam ya firnde la ca léegi bu ñu defee noonu nag ci la njëkk yëfar yi ñëw itam ku tedd ga jug na taxaw ba leeral yëfar yi leen suba mi ngi mel ni maa ngi gis suba bu ñu dajantee di xeex yëfar yi fii ñu daanu diw fii lay daanu diw fii lay daanu diw fii lay daanu diw fii lay daanu te Seydina Omar nee na ba xeex bi ñëwee na mu ko waxee woon népp noonu dara muy ci ku ci ne fa mu doon ne fii la diw di daanoo foofu la daanoo bégal leen itam ne xamal leen ne ñooy gañe suba itam ko taxaw xeex te jëm yàlla rek waral ko delluwul ginnaaw jëm kanam bu ko faatu àjjana la jëm dégg nga fanaane jaamu yàlla ci guddi ga léegi nag yéefar yi ñoom fañ nekkoon dañoo ñoom suñu borom daal leen teg musiba ci guddi gi bi nga xam ne comme tey ji ci guddi nga suba la bis bi suñu borom taw bu méttee mett taw ba ak ngelaw bari ci yéefar yi lool jural leen ay ngiro mooy fi ñu nekk nga xawuñu mën a nelaw ngir kii ànd ak tiitaaw nga xol nga seen fas sax bu yuuxoo ñu gaaw def ko ni ngelaw lu méttee mett ci ñoom ci jullit ñi nag mu doon taw bu yem boo xam ne taxul mu sonal leen te fekkoon jullit ñoom fi ñu nekkoon daa gannu si taw bi tax mu xaw a dëgër bañ mën a dox ak ndànk nga ne xéwal benn taw la waaye mbugal la ci ñee xéwal la ci jullit ñi dégg nga fekk nga ne jullit ñoom suñu borom dabal ak dalu xel seen xol ba ñenn ñi nelaw ba sax ba am ci ñoom sax dañoo gént mooy dañoo gént ba am lu génn ci ñoom bi ñu xëyee taw bi ci lañ sangoo nga ne gis nga koy xéeru suñu borom alxuraan mu koy nettali bi ñu xëyee nag ba desanteeg ba jàkkaarloo ci la fekk njëkk loolu Abu Jahlin bi ndee ba xaw a jàkkaarloo ci la Abu Jahlin daal ne di def ak ñaanam moom ne suñu borom ki ci gën a dogu mbokk ak gën a indi lu kenn xamut na nga ko alak ci suba gi alxuraan daane in tastaftihu faqad jaakumul fath bu fekkee da ngeen ñaan seen ñaan nga yàlla wuyu na ko ndax ñoom la ci boppam la dal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam daal bi ñu jàkkaarloo ñoom gis leen ñëw dana yow suñu borom xoree si ngi nii dëgg man si ak puukareem gi ak rëyloom gi di la jeng di weddi sa yonante yow sama borom maa ngi la ñaan sa ndimbal la ma dëloon maa ngi la ko ñaan nga teewalal moo ko alag leen ci suba gii waaw kon ngir rek muy gën a guddi mën nañ taxaw ni foofu te indiwaat